boo wasinee ba noppi nag ñu dañ la daan jël ñu fat la Babacar dugal la ci néeg boo xam ne lépp fa la lay fekk ñu defar fa ay solom mooy ay xeetu pipes ay tuyaux yoo xam ne fa la lépp di jaare buñ ko sangee fa la ñuy sotti ndox mi doom ji fa lañ koy sotti moom du génn sax ayu bis googu première semaine du génn bu bis bi dellusee nag nga xam ne toppatoo nañ ko di ko dàmp di ko defal ay ruy boole koog diwtiir ak yooyu ndax diwtiir dafa am lu muy def ci ay jeexital yu muy def ci yaramu nit boo koy naan benn dafay dundal sa yaram waaye boo koy diwoo day tax yi nga xam ne day màtte dootu ñu la jege ay yoo ak ñoom seen day tax da leen di dàq loolu sax moo indi la notion de peau rouge bi ñuy jàngale ne bi gaañ ñi demee foofu amérindien ñu leen di woowe les peaux rouges te loolu idéologie la mais c'est les peuples authentiques africains yi fa dëkkoon ñoom ñoo fa nekkoon ñoom loolu dañ doon jëfandikoo lool ngir mën a dund ci forêt bi diw gi ñu doon diwoo diwtii rek yooyu moom moo tax ñu leen di woowe les peaux rouges léegi jéeg boom bu toogee semaine boobu nag day nekk ak doomam kese bu semaine bi delsee nag bis bi bu ñëwaatee ci lay génn moo indi baatu ngente mooy génn te bis boobu lay génn ngente ak génn dëgg la ngente waaw ak génn la moo tax ku dégg wolof sax danaan moo tax ku dégg wolof sax dala naan soxna si de suba lay génn lu la wax boo génnee Ndakaaru rek da ngay dégg may da soxna si dafa war a génn mooy ni suba lay génn bu génnee nag day génnaale ñett day génne jëmmam waaye day génne liir bi bu génnee nag ñu génne laale ko ak turam ñu génne waale turam yett yooyu moom moo daje ci baatu génn léegi nag ñoom bu ñu xasee génn ba ñu génne turam jox ko tur boole ko ci nit ñi jëkkër ji nag mooy mujj génn néeg nga xam ne kon moom lu ko war dem di uti rek di joxe waaye waratul xaar ci kooku dara diggante boobu nag soxna si ci lañ koy toppatoo ba nga xam ne dina mën a dellu si boppam defar yaramam waaye loolu nag nun noo bàyyi suñu yoon dem tàbbi ci yeneen yoon rek waaye loolu moom lu ñu xamoon la jërëjëf macha allah jërëjëf